nga li nga xamante ne ni moom la wax. moom la woote Sadio ñu bàyyi la nga continuer à travers aussi ces analyses yu man leer man affaire bi man ba tey jaaral dama daal business yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si biir. non dafa garaaw affaire yi am na lépp loo xalaat ci ay côté ñaawteef wallahi am na fa. lépp loo xalaat ci côté ñaawteef rek billahi boo ko triplé woon sax taxul mu jeex. am na lépp parce que xale jigéen ñoom dañ fay nekk surtout xale jigéen ñi nag ñoom si laay gën a appuyé wu. am na xale jigéen yu bëri yoo xamante ñun fu ñu nekkoon ñun. am na xale jigéen yoo xamante ñu bëri jëloon nañ fa am. wallahi parce que la plupart mentors yi mooy les gens soi-disant millionnaires milliardaires quoi. ñoom ñoo leen di berne comprendre nga. fekk ñoom comme sama genre yi la yoruñu dara mais duñu bokk fu ñu nekk ak ñoom. dañuy ñëw jël benn xale bu jigéen léegi xam nga yow mbir mi ñoom buñ ci nekkee dañuy gëm mentor yi quoi parce que mentor moo ñëw taxaw nga xamante ni day yeewu ndekkiwul sax wallahi taxaw naan la man sama yaay gënal naa ko nii yóbbu naa sama yaay màkka def naa nii léegi da sa fedd yow bu fekkee bon xam nga li la plupart ñoom mooy loolu noonu ñoom lañ ci gën a berne yaa ngi dégg après si lañ ci jëlaale jël si ay copines di yóbbu fu leen neex wallahi lazim am na ñoo xamante ni tey jii nii mënuñu teg seen tànk Sénégal fii nii c'est seen parents yi xamuñu ko mais dañ fa jël ay ëmb wallahi du benn du ñaar am na sax ay côté homosexualité yi fa nekk wallahi lazim je te le jure parce que tey jii am na ñun suñu nekkoon am na benn waay boo xamante ni moom si boobu moo taxawoon di ko wax parce que moom nee na dafa waroon indi foofu noonu benn Ghanéen la waroon indi foofu noonu mais Ghanéen bi moom moo loolu borom maanaam genre yooyu noonu la quoi góor moo koy sax léegi nag après si la woowee waa ji ñoom ñaar bu ñuy déggante comme que dafa bëgg indi Ghanéen bi mu jaral ko mu accepté loolu noonu ba waa gi ñëw wallahi moom moo taxaw nii di ko expliquer et c'est un Sénégalais moo taxaw di ko expliquer nii wala la plupart boo expliquer nag gars yi dañuy naan non lii bon gëmuñu ni Sénégalais booy fu ñu nekk foofu noonu lu leen neex la ñuy def foofu noonu liberté totale lañ fay lu leen neex la ñuy def parce que amul contrôle doo contrôler kenn parce que ñoom mbir mi yow lépp loo mënti def ngir dugal nit lépp loo mënti def ngir nit ki ñëw dugal yow nga développer sa réseau soi-disant comme réseau lay doon soi-disant réseau bi yow dañ koy def amul lu leen jaral yaa des femmes yoo xamante dañ fay nekk di woo seeni copains maanaam yu ñëw fa di fa def di n'importe quoi wallahi lazim en plus tamit boo ñëwee bu fekkee nouveau nga nii góor yi bëri nag la plupart góor yi bëri nag loolu moo leen fay gën a teg am na góor yoo xam bu ñu fa ñëwee nii bu fekkee sa moromu góor moo la fa indi nga ñëw fa nii xale jigéen ñi topp la waaw toogal jaar na fi génn fi bu fekkee nag yow tu un peu faible ci côté yooyu noonu da nga ciy dugg carrément góor yi bëri ñu bëri nag wallahi ñu bëri li may wax ni yàlla moom mooy seede wallahi du man du keneen ak keneen góor yi bëri yoo xamante ni loolu moo leen fay teg parce que jigéen da nga ñëw ñu yombal la seen bopp foofu noonu bu fekkee nag yow da affaire da nga xaw a mooy loolu noonu da nga ciy dugg parce que ñoom dañuy utiliser tous les moyens ngir nit ki toog man lan moo ma xaw a tracassé parce que man nan lañ la mën a woowee benn offre d'emploi wala yow li nga bëgg yow nga dem pour def ko fa comprendre nga léegi yow nga dem ba nga xamante ni y a changement de situation yow nga toog fa donc c'est ton propre gré donc comment tu vas faire pour sortir de cette situation wala yow dala neex nga dem ñu arnaqué la nga toog noonu simplement non c'est que ñoom boo ñëwee ba ñu arnaqué la xam nga yow jël nañ si xaalis dugal ko ci loo xamante ni waxuñu la ko woon au début fen nañ la léegi nag de ce fait nag comme que fen nañ la yow loolu au début sax boo egsee comme que xam nga la plupart nit ñi bu ñu gisee fii ne après dañuy xaw a émotif dañuy mer di dóor dañ lay bàyyi maanaam ce sont des manipulateurs professionnels wallahi li fa teg ñu bëri xamuñu ko wallahi mais ce sont des manipulateurs professionnels da ngay ñëw ñu teg la fa léegi nag yow comme que yow xam nga mer dañ lay bàyyi ci biir ñu bàyyi leen comme mu xam nga tàng affaire yooyu noonu léegi nga tàng def la neex après nag ñu ñëw casé la waxtaan ak yow ndànk-ndànk yóbbu la ci ay resto wala yóbbu la ci ay bërëb yu luxe affaire yooyu noonu nga yaakaar ne carrément lii après yow dañ lay naan carrément donte fen nañ la mais li nga maanaam li fi nekk moo gën fukki junni yoon li nga fi naroon fekk yow maanaam yow li nga fi naroon fekk da nga naroon liggéeyal ay nit ak nit mais fii yow yaay liggéeyal sa bopp yaa ngi dégg yaa ngi gis ñun xamul wala yaa ngi gis ñun ñu ngi nii yor nañ suñu naa expliqué la léegi commencé di la amadoué nag jaar la ci côté xaalis côté sentiment tamit jaar tam si côté jigéen tamit la plupart góor yàlla bëri loolu moo leen fay gën a gaaw teg parce que loolu moo gën a gaaw ne loolu moo gën a gaaw comme suivi lañ koy wax quoi suivi dañuy def ay suivi waaw di suivi ventral maanaam jox la nga lekk daal ak suivi xawma sexuel yi ngeen jégal ma si cadre bi suivi sexuel tamit dañ la ko fay def maanaam loolu mooy suivi loolu ay procédure la quoi comme nit ki bu ñëwee mer dañ koy bàyyi ba mu casé wu après ñu commencé topp procédure yi comprendre nga jaar la si ay sa côté sentiment xanaa bëggoo xamaloon ne dugal la ci benn salle da nga jëkk dugal si benn salle ni
tegal la benn musique bu triste si el bi fee ne léegi bu ko defee ngay déglu yaa ngi dégg ñu lay yedd nag di la xas quoi. dañ lay accaparer éloigné la vie bi. exactement am na ñoo xamante ne benn nit rek mën na leen convaincre imagine 6 personnes nag si xel nag wër na ku nekk di wax kii di wax fii kii di wax li te lu ñu lay wax nag duñ la may sax nga réfléchir d'accord maanaam duñ la bàyyi nga réfléchir buñ la enfermé ci benn place kay tëj la fa tere la réseaux sociaux tere la tout ñoom kese wër la donc da ngay dem ba gëm mais loolu noonu yëpp nag bon man je dirais que nit ñi ñoom ñoo ko nangu parce que man lenn moo tax man defuma ko lenn moo tax tam woo ma fa nit mooy man premier jour ba ma fa egsee mbetteel bi ma am yaa ngi dégg ak ñu tase sama yaakaar man maa taxaw ma wax leen ko may leen man bañ ma sëqee noonu di expliquer may leen man bisu ma naree jël nit indi ko jëlee ko Sénégal indi ko ba fii nii yaa ngi dégg soit dama koy ne kii nat la mu ñëw su ñëw mu ñëw su ñëwul moo xam soit man mii maanaam su ma ko fi naree indi maanaam yàlla ma yàlla alak jour boobu noonu may wax ak moom di ko fi indi ñu naa leen ko waxee ñu xam ne nag carrément kii décidé na léegi boo décidé na ñoo xam ne carrément yow naroo def dañ lay daax bu ñu mënul si yow def seet dañ lay daax man daax nañ nga fa 4 fois loolu laa expliqué sànq dañ ma daax 4 fois pour ma dem ma ñibbi parce que comme que man bañ naa comment ça 4 fois maanaam comme tey jii nii dañ ma ne woon pour ma ñibbi quoi d'accord maanaam pour ma dem ñibbi comprendre 4 fois demal nga ñibbi comme dañ ma ne woon pour ma dem ma ñibbi ñu woo ma ci biir saal nii convaincre ba sonn comme que mu ngeen ma léegi foog nga dem nga ñibbi may leen du ma fi jóge parce que man boobu defoon naa yow ba ngay adhéré ñaata nga joxe woon non man jotumaa joxe sincèrement parler parce que man comme niñ ma woowee noonu man yàgg naa fa man Côte d'Ivoire laa juddoo man même bu loolu ñoom sax dama fay dem man yàggoon naa bëgg a rêver dem fa quoi comprendre parce que man maa ngi ñëw Sénégal fii ba ma amee une semaine sama loolu ma expliqué ba ma amee une semaine laa fii lañ ma ngéntee quoi mais foofu laa juddoo mais man yàggoon ba ma ko expliqué nag yàggoon naa fa bëgg dem Côte d'Ivoire nga demoon yow waaw yàggoon naa bëgg dem Côte d'Ivoire yàggoon naa bëgg dem visiter sama pays natal quoi léegi nag comme que sama xarit bi nag dem na fa man sax maa ko proposé ma ne ko Côte d'Ivoire la moo fa am mu expliqué ma nag na ma fi am na liggéey bu fi nekk liggéey si benn centre commercial la ma expliqué centre commercial comme que man damay def tuuti commerce mu ne ko centre commercial moo fi nekk mu tudd kii nii Cosmos boo defee recherche sax am na Tunisie am na Algérie affaire yooyu noonu centre commercial bu mag la mu ne ma day jëlaate après moom mi sax dem na foofu sax ba def photo ba def photo foofu noonu ba sol seen blouse yi xam nga ñoom ñoo ko créé seen bopp def blouse yi sol ko nii léegi boo ko defee boo gisee nga carrément lii c'est réaliste ma gëm ko nag mu ne ma léegi balaa may ñëw comme que jël nañ ma il faut que ma envoyé 300 000 pour sama logement quoi pour yow nga envoyé leen 300 000 pour sama logement comme que entreprise jël na ma soi-disant 300 000 pour sama logement la sama restauration sama dund daal maanaam transport hospitalisation yooyu noonu yëpp man daal man su ma fa demee salaire 380 000 la ma waxoon léegi salaire 380 000 su ma ko laalee du ma ci fay ndox courant du ma ci fay daara maanaam loolu man maa xam la laaj def ci salaire bi mais du lekk laaj souci wu wala ay logement yooyu noonu quoi xam nga loolu mu am lu ko si xel da koo nangu man nag ma ne ko nag foog ma ñëw ba egsi soog a xam maanaam soog a joxe sama xaalis mais man nag moom maanaam procédure yooyu defuñu ko parce que ki ma fa yóbbu daf ma xaw a je dis pas daf ma xaw a ragal quoi parce que daf ma kii ñemewu moon noonu quoi moo tax nangu moon def yenn procédure yooyu noonu ndax su ma ko defoon amaana day gën a métti léegi nag moo tax bi ma egsee ci jour bi ñoom ñoo ma jël sax taxi si aéroport bi laa wàcc ñu jëlal ma taxi ma ñëw ba egsi foofu noonu le lendemain nag xam nga la plupart man waru ma woon dal si ñoom su nekkoon envoyé woon naa tuuti nii dañ may yóbbu ci benn hôtel jéem ma convaincre foofu noonu ba ma dugalaat somme bi ba somme bi mot ñu soog ma présenté mais man dama egsi ñu yóbbu ma tout droit ñoom fu ñu nekk man dama egsi rek ñu yóbbu ma seen logement yi normal yi maanaam fu ñu booloo ñoom ñëpp benn appartement la ñu lay woon ni y avait plus d'une trentaine de jeunes trentaine et quelques jeunes ay sénégalais kese ñoo fa nekkoon ay sénégalais kese man boog gisuma fa benn étranger sénégalais kese ñoo fa nekkoon boo fa nekk sax doo sentir ni sax yaa ngi Côte d'Ivoire foog nga wàcc suuf waxtaan ñi nga xam ne carrément yaa ngi Côte d'Ivoire sinon yow ci kër gi foofu noonu ay sénégalais kese ñoo fa nekkoon léegi nag ba ma fa egsee nag affaire bi ça m'a semblé louche quoi léegi ku nekk di la nuyu di reetaan affaire bi xaw maa soof nag le lendemain nag ba ma demee ci guddi gi sax laa ko expliqué man ngeen yéen la ngeen fi nekkee exactement mu ne ma bàyyi ba suba après dinaa la expliqué ñi fa nekk moom mi si boppam ki ma fa le gars ok mu ne ma suba incha allah dinañ def présenter affaire yi noonu ba ma ñëwee nag le lendemain bi nag si léegi ma présenter affaire yi maanaam ñoom dañoo décidé woon présenter ma affaire ba pare pour jéem ma convaincre ci affaire boobu noonu parce que man dama ko ne carrément man ba ma egsi si guddi gi laa ko ne yéen seen lii dafa louche kenn xamul lan la parce que fii ay Sénégal kese laa fi gis dafa xaw a bizarre après si la ma ne nag bon bàyyi ba suba ñu présenté la affaire yi yooyu parce que affaire boobu lu baax la jaar na fii ma dem nag ci lañ ma présenté ba ñu présenté commencé ba ñu eggee ba ci QNET rek si laa leen ne man QNET moo fi nekk wala Cosmos ñu ne ma QNET moo fi nekk mayeen mais carrément yéen da ngeen ma yëpp après ci laa génne noonu après ci laa amee
ba ma génnoon ay 2 jours yooyu noonu ci laa defee sama réservation pour ñibbi mais sama xaalis bëriwul woon quoi comme xam nga réservation gën a sori ci lay gën a yomb quoi waaw bu jegee ci lay gën a cher léegi man li ma jotoon yor nag xaalis boobu ma nga leen doon jox moom laa dagg ma jël ma dagg ci vol après le reste nag ma toog foofu noonu nag après ci laa ne man xaaral ma jéem a comprendre seen affaire bi tamit nu muy demee parce que doon naa fa ay 2 semaines yoo xamante du ma wax ak kenn ma wax ak kenn sañu ma woon sax parce que yaa ngi doon bëgg a toog exactement carrément exactement léegi nag après nu ñuy dundee ci 2e semaine bi nag ci laa ñëw ma ne leen nañ ma présenter léegi affaire bi ma dem ma ñu may expliquer si laa xamante ni carrément affaire bi ndekete maanaam pure manipulation la pure manipulation te arnaque bi nag doo ci teel a rendre compte il faut nga dugg ba ci biir nga soog a gis ndekete gars yi dañ lay dóor maanaam xaalis bi ñi nekk ci kaw ñoom ñoo koy encaissé yaa ngi dégg ñoom ñoo koy encaissé di ci def lu leen neex léegi membre yi nekk ci biir noonu dañ leen di gëmloo ne carrément boo leen souffrir maanaam foog nga souffrir foog nga sonn pour am dara naa la ñoom jaar nañ ci ñoom jaar nañ ci souffrance boobu noonu donc ñoom daal nekkin foofu amul liggéey amul dara yow tu vas rester dans la maison toute la journée doo def dara ci ay formation ngay nekk ngay xëy ñu lay former ñoom daal tous les jours que nga nekk foofu noonu yëpp tous les jours au moins autant pour moi nga fay nekk noonu ñoom dañ lay toog ñu ne dañ lay former noonu kese waaw nee dañ lay former man nag ma yaakaar naa Sénégal 4 fois laa fekkee seen formation li ma fa nekkee parce que 1 mois 2 semaines laa fa am man 1 mois 2 semaines léegi nag man li ma fa nekkoon yëpp yaakaar naa 4 fois xam nga 5 fois laa fekkee formation yi le reste yëpp dama doon toog ci buntu bi noonu di leen déglu ñuy expliquer après ci ngay gis ay affaire yu grave nga gis ku nekk di la expliquer moom ba mu soxlaa xaalis nan la def yaayam ki naa la man nii laa def sama yaay nga gis ko xamante ni sax dafa jël tànkam bi nii lem ko nii def ko xaw ma deret xaw ma kenn xamul band ko ba mu normal mu ne photo ko nii yónnee ko yaayam naan ko dama accidenté sama tànk bi dañ koy dagg ba mooy jàppalewul ñu yëg nii yaa ji kenn xamul fa la dem liggéey xaalis envers mais est-ce que loolu aussi bokkul si li tax justice bi mënu see dem carrément voilà ndax le fait que gars yi ñoom conscient nañ ni kenn forcé wu leen ne def lii exactement loolu laay wax boobu ba léegi moo tax man boo gisee may wax du pour ñoom ñu bàyyi ko parce que ñoom mënu ma si ñoom dara ñoom gëm nañ ba pare il faut nga dem ba gis ba pare man damay bëgg nit ñi xam comme tey ji yow mii mën naa la si génne parce que tey ji ëllëg sa mbokk mën na la woo di la expliquer affaire yooyu li ma expliquer fii nii nga ne kii est-ce que nekkul ci affaire boobu noonu xam nga yow mi au moins maanaam yow mun nga rendre compte que ci carrément lu mu wax amul comprendre nga ma loolu moo tax may wax mais ñi fa nekk moom xam nga instant bi mbirum cunette bi leer na nee nañ carrément cunette la lu ñu war a gën a comprendre mooy ñi fa nekk wallahi man de fu ma nekkoon man fu ma dund laa mën a expliquer duñ fa forcer kenn d'accord dañ lay wax lu ñu lay gëmloo ngay gëm maanaam loolu moo gën a garaaw xam nga psychologie moo gën a garaaw sax ay sëriñtu nit parce que nit ki am na li ngay dugal ci moom mu ngi mel ni tey ji bon pour ne pas blasphémer quoi comme nga jël diine laa wax comprendre man musulman comme ma jël musulman tey jii kenn mënu ma génnee si julli non parce que t'es croyant exactement man loolu laa gëm man kenn mënu ma see génne loolu tamit croyance la da ngay naan carrément affaire bi croyance boo xasee ba gëm rek jeex na boo gëmee jeex na loolu moo gën a garaaw am na ñoo xamante ni seen parents yi jóge nañu fii nii dem ba Côte d'Ivoire pour récupérer leen wallahi dañoo mujjee daw réer foofu noonu seen parents yi seen parents donc ñoom ñoo fa bëggul jóge parce que dañ lay gëm la d'accord exactement dañ lay gëmloo ni carrément képp koo xamante ni bëgg na la génnee ci lii rek kooku mooy sax noonu maanaam sa premier ennemi mooy ki la bëgg a génnee ci affaire bi fii nii yaa ngi dégg léegi nag de ce fait nag comme formation ma la expliqué sànq boo demee ay formation LSC yooyu noonu lavage de cerveau yu profond yi nga xamante dañ la fay naan di nga fa indi sa mbokk tamit mu tëj la yaa ngi dégg sa mbokk mën na la tëj sa papa mën na la bàyyi sa yaay mën na la bàyyi adduna bi yëpp dañ lay bàyyi xam nga doo am xarit doo am dara léegi loolu yëpp da ngay dem ba ci biir nga koy gis alors que loolu c'est normal nit ñi bàyyi la parce que li nga nekk baaxul mais da ngay dem ba ci biir gis ni sa papa commencé na la beddi sa yaay commencé na la bàyyi nga ne carrément gars yi waxoon nañu ko yaa ngi dégg nga yaakaar ne gars yi ne dañoo garaaw wala fekk du loolu c'est normal nit ñi bàyyi la parce que si nga nekk moo baaxul léegi noonu la ñuy def nag di buure cerveau wu booy de ce fait nag booy dañuy dem ba ci dañuy am benn gëm-gëm boo xamante ne doo comprendre il faut nga dem yow ba ci biir te maanaam li gën a gaaw nag pour nit ki jóge fa nag li gën a gaaw pour nit ki jóge fa mooy tey jii bu fekkee amul ku mu fay dugal moom pour mu bàyyi ko day yomb parce que boo fa nekkee 100 ans dugaloo nit yaa ngi ñaan xaalis kenn mayu la yow doo fa nekk à vie da ngay mujjee génn demal sa bopp moo tax na man may expliquer pour nit ñi ñu fa nekk ñoom nañ leen bàyyi ñu nekk si lu ñu nekk rek ñoom ñu ngi fa jóge tôt ou tard mais na nit ñi xam
maanaam na yem si ñoom rek ñoom. mais lu est-ce que métti dañuy rencontrer d'autres pays ñi nga xamante ni dañ ciy jàngonteel ay conséquences yi nga xamante ni ñoom dugg nañ gis nañ ni li kuy net la. comment ils vont faire pour nga xamante ni dañ ciy génn. parce que génn ci yomb na voilà. génn ci amul lu ko gën a yomb décision la rek parce que yaa di jël décision pour dugg yaa jëlaat décision tam pour génn amul kenn ko xamante ni génn na fa xanaa nouveau comme tey jii bu fekkee nouveau la kooku mun na yomb a génnee quoi. non ba xam dina am ay conséquences comme ni nga souligné le cas de Cheikh Touré dem ba ñu leen di rey. foofu laa bëggoon ñu souligné fa. comprendre naa bon boo dëgg yàlla moom foofu noonu moom boo bëggee ñibbi buñ demee ba xam ne maanaam bu fekkee xam nga lépp ci ñu lay convaincre la bu ñu xamee ne amoo croyance ci affaire bi gëmoo ko ñoom ci boppam ñoo lay bëgg a génnee foofu noonu parce que dañu am benn